asalaamaaleykum gars yi ginnaaw bi ñu leen nuyu ñoo ngi leen di ziar bu baax xibaar dañ koy door fii ci Sénégal fëgg journal bi di record yéene kay Sadio Mané la fësal ci xët bu njëkk wa Sadio vise un 7e bi et un 7e succès li mu bëgg mooy tey jii am juróom-ñaareelu ndamam foofee ci Sadio Pro League ba waaye dugalaali fa it 7e bitam ndax kat jamono ji am na 16 bi tey jii bu 15h00 jotee la ñuy jàkkaarloog équipe bii di Al Aboha bu Carlo Toko Ekambi bi ñool ba tey journal bi di Termine Sport Sadio Mané la ñuy fekk ci xët bu njëkk wa mu ànd Cristiano Ronaldo li ñu bëgg moo di enchaîner continuer ca noonee ñu mel ndax kat jamono ji ña ngay dox ca Saudi Pro League ba ñi ngi ci 9 journée jamono ji waaye Sadio Mané tey jii liñ bëgg mooy bu 3h bu ñuy jàkkaarloo équipe bii di Al Aboha duma ko jàll ci leneen xëtu njëkk journal bi di stade yéene kaay Benzema lañ fay fekk ak Edouard Mendy tey jii de dinañ jàkkaarloo ginnaaw bi ñu toogee fukki weer ak juróom-ñett yuñ jàkkaarloowul ndax jàkkaarloo bi ñu mujj amal ci Stamford Bridge ak léegi mën na fukki weer ak juróom-ñett tey jii danañ jàkkaarloo ci Saudi Pro League ba Al Ittihad mooy jàkkaarloo ak Al Ahli match bu neex lay doon nag tey jii bu 18h jotee tey jii nag Mendy day fay yu am Benzema da koy doggal yi loolee la journal bi di laaj ndax kat biñ mujjee tasee Benzema sonaloon na ko lool nekkinu Luka Modric ca Real Madrid neexatul ci benn côté ndax kat gone gi jamono ji amatul temps de jeu ca Real Madrid bu ñëw daanaka rek Carlo Ancelotti ci banc bi la koy teg journal bi yu sor Aliou Cissé la fësal ci xët wu njëkk wa tey jii nag ci suba gi lay génn listam bi nga xam ne ñoo war a jàkkaarloo Cameroun ca Lens coppite yiñ ci xaar nag bëriwul ndax daanaka la jàkkaarloo nag Algérie moom lañ jàpp ne moom lay woowaat waaye Nampalys Mendy moom liñ jàpp mooy dinañ ñëwaat ci groupe bi ginnaaw ba nga xamee ne ma ngay def match yu baax fële ca Lens gaynde bi secours tamit ñu ngi journal bi tey jii bu ngoonee dinañ xam ci ban poule la ñuy bokk ngir coupe du monde bi waaye it Abdoulaye Sima démb match bi Rangers doon amal daf caa dugal benn bi donte bit boobee doyul ngir ñu mën a gagné démb it gone gii di Assane Diaw nekk ca Betis dugal na waaye Marseille moom dugal nañ waaye dañoo mujj tembo ci match bi ñu doon amal contre Brighton journal bi ko yaatal mooy Point Sport l'OM est frustré et tenu en échec par Brighton démb nag tàmbali nañ match bi tàmbali ma bu baax mais biñ demee ba ci deuxième mi-temps bi la waa Brighton tourné match boobee ñoo njëkk a dugal Chancel Mbemba Jordan Verretou tontu ko waaye biñ deuxième mi-temps bi ñëwee la Pascal Gross dugal beneen bi ba biñ demee ba fin temps gone gii di Joao Pedro teg penalty dugal ko loolee moo tax Marseille amul ndam démb ca Vélodrome journal bi di l'équipe nekk ca France ca match boobee la ñëw Marseille ginnaaw bi ñu amee coach bu bees di Gennaro Gattuso ba léegi ñi ngi doog a footballaat foofee ca Vélodrome waaye démb première mi-temps bu baax lañ def waaye le premier mi-temps ba baax lépp deuxième mi-temps ba bon na ko ndax ca lañ encaissé 2 bi da nga xam ne moo tax ba ñu def match nul waa Toulouse tamit ñoo ngi journal bi ñoom moom ñàkk mën a dugalee seen problème équipe bi di Lask lañ doon jàkkaarloo démb nekk ca Autriche donte ñoo gagné match boobee benn bal ci dara waaye journal bi li mu xam ne moo di match ba mënoon naa ëpp benn bal ci dara waa ren tamit ñi ngi journal bi démb ca Villarreal lañ demoon waaye jëli wuñ fa ndam ndax 1-0 lañ leen dóor donte Martin Terrier am na penalty à la 92e minute teg ko dóor ko gardien bi di Pebrena génne ko loolee moo leen xañ ndam match nilu Marseille boobee ci la journal bi de la Provence ñëw frustrant lii de metti na démb nag def nañ match bu baax waaye match nil lañ mujj am foofee ci Vélodrome kon ñaari doomu Italie yi di Gennaro Gattuso ak Roberto De Zerbi démb dañoo témboo ca Vélodrome bu ñu demee Espagne journal bi di Marca nekk ca Madrid waa Maroc la fësal ci xët wu njëkk coupe du monde 2030 bi ñuy organiser ñoom ak waa Espagne ak waa Portugal Maroc li ñu bëgg mooy dalal final ba final coupe du monde 2030 ñu organiser ko ca Casablanca te Maroc nag pare nañ ngir defar stade bu mucc ay fii ak 2030 stade bu yaatu te mën a def ay nit yu bëri ngir mën a dalal final boobee donte ñu bëri Santiago Bernabéu di stade Real Madrid moom lañ jàpp ne fa la final boobee di am journal bi di AS Alaba la fësal ci xët wu njëkk wa tey jii lay def testam bu mujj ndax dina mën a jouer suba am déet bu jouer wut suba nag Carlo Ancelotti li mu bëgg mooy jël Ferland Mendy wala Tchouaméni kenn ci ñoom teg ko ca axe ba ndax kat jamono ji benn axe central rek lañ dese muy Rudiger journal bi di Stadio Deportivo Assane Diaw la fësal ci xët wu njëkk ga yuuxoom gii de bu nekkee Europe sax da koy def moom nag jamono ji mi ngi dox ak waa Betis ndax ñetti match yam fa joué dugal na ca ñetti bi démb Spartak Prague lañ doon jàkkaarloo donte ñoom lañ njëkkoon a mane waaye gone gii di Assane Diaw moo égalisé biñ demee ba ci 79e minute gone gii di Isco moo may ndam waa Real Betis ca Barcelone journal bi di Sport Lewandowski la fësal ci xët wu njëkk wa sans classico kii de du football classico ndax kat blessure ba nañ jàppoon ne noonu la yombewul noonu gone gi dafa gaañu dëgg te classico ba bu kéemtaan dëgg amul du ca bokk journal bi di Mundo Deportivo fësal na ko Lewandowski de daanu na ndax gaañoom bii kat daa yombu te mën naa toog weer du football ginnaaw bi nga xamee ne gone gii di Carmo moo ko taakle bu metti nekk ca Porto ba mu jële ca gaañu waaye nag Barcelone mën nañoo compter ci gone gii di Ferran Torres loolee tax journal bi ne Ferran Torres ok ndax kat jamono ji mi ngi ci forme journal bi di Sportiu Catalan Lewandowski la fësal ci xët wu njëkk wa incertitude et certitude moom de bokkam ci classico bi wóorul dara waaye li wér te wóor moo di ki koy
wuutu du kenn ku dul Ferran Torres ndax kat jamono ji Ferran Torres mi ngi dox foofee ca Barcelone te Xavi li mu bëgg moo di gone gi wuutul ko Lewandowski ba keroog muy ñëwaat. journal bi de Star Sport nag Graham van Persie ak Jurgen Klopp la fësal ci xët wu njëkk wa bii de jarul ñu ko jéewaat Jurgen Klopp nag lay tooñaale ndax matcham bii jàll contre Tottenham lim xamle woon moo di dafa bëgg ñu jéewaat ko waaye démb dañoo am ndam 2 bal ci dara ci équipe bii di Union Saint-Gilloise moom lañ doon janool duma ko 2 bit ci dara Graham van Persie moo dugal première bal ba deuxième bal ba Diego Jota moo ko dugal. journal bi Daily Express li mu xamle moo di démb Graham van Persie moo wàcce waa Union ba ci suuf. Mirror Sport nag li mu xamle moo di démb Graham van Persie dafa amoon doole lool te Reds yi di waa Liverpool mën nañ koo jaajëfal ginnaaw bu ñu amee ndam. Sun Sport nag waa West Ham la fësal ci xët wu njëkk ñoom démb Fribourg lañ doon jàkkaarlool waaye dañ koo duma 2 bal ci benn bi ba ci njëkk am doom Brésil bi di Lucas Paqueta moo ko dugal deuxième ba doom Maroc bi di Naïf Aguerd moo ko dugal. ca Italie journal bi di Il Romanista ma nga fësal Andrea Belotti ci xët wu njëkk ndax démb waa Roma dañ doon football def nañ match bu baax nag bi ñu jàkkaarloog Servette 4-0 lañ ko dóor Andrea Belotti mi dafa dugal 2 bal Romelu Lukaku dugalati ak Lorenzo Pellegrini waa Rome mujj dóor 4-0 équipe bi di Servette. ñu tëj xibaar ci Espagne fekk fa journal bi di Super Vinicius la fësal ci xët wu njëkk daaw match bi doon am ci diggante Real ak Valence dañ ko doon yuuxaloo de racisme démb nag la ko waa police doon diglu Vinicius lim xamle mooy kaddu yu ñaaw rek lañ ko fa doon wax naan ko yow golo nga te kaddu yooyee nag Vinicius lim xamle mooy stade ba yépp ko doon wax donte nag moom xamle na ne provoqué na waa stade ba nee na provocation boobee lam ci jublu woon moo di am doole ndax kat yuuxu yooyee ñu ko doon yuuxaloo daf ko metti trop waaye journal bi di Super lim xamle moo di waa Valence dañoo weddi loolee te wax nañ Vinicius ngir mu dindi kaddu yooyee nga xam ne wax na ko ndax kat stade ba yépp ànduñu woon di ko yuuxaloo racisme loolee du dëgg li ñu xamle moo di mën nañoo xeex racisme ndax amut place ci football amut place ci mit ci société bi waaye nag dañ koy xeex ci dëgg rek te Vinicius loolee mu wax du dëgg ndax stade Mestalla bépp ànduñu woon di yuuxaloo Vinicius. xibaar yi bu na mbokk yi cant ak ngërëm ñël leen xanaa fàtte leen ngeen abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf.